daara Manbahoul Haqqi moo leen di may seen émission yóbbalu koor. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk julli yi ñu ngi leen di nuyu fan lañ daan nuyoo ca mooy seen chaîne bii nga xam ne si na mooy TA TV ñu ànd ak yéen ak yóbbalu koor ànd ci ak seen daara boo Manbahoul Haqqi ca Sébikotane xam ngeen ne tey jii moo yemook àllarba yemook ñaar fukki fan ak ñaar ci weer wi nga xam ne si na mooy shahru ramadan mubarak xam ngeen ne démb ñu ngi tàggatoo woon ak yéen ci njariñ yi nga xam ne si ne weeru koor am na ko ci ay ngëneel yu baree bari indi woon xadis yi nga xam ne si ne ñooy dëggal loola ba toll woon ci waxu sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne si ne aji ki nga xam ne si ne mooy woote ëllëg yawmal xiyaamati kay woote ca mooy malaaka moom di woote suñu borom subhanahu wa taala jox ko ndigal mu naan ayna saimun ana ñu doon woor ana ñu doon woor ñu jagleel leen benn bunt boo xam ne si ne bunt la ca àjjana te mooy bunt boobu nga xam ne si ne mooy rayyaan mu nekk bunt boo xam ne si ne moom rayyaan kenn du fa jaar lu dul ñi nga xam ne si ne ñoo nekkoon di woor keneen ku fa bëgg a jaare ca daawoo woor bunt boobu doo fa jaar ndax ñeen woor rek la ko sunu borom subhanahu wa taala jagleel loolu nag nekkul ne dafa nekk caaginu nag àjjana dafa xat àjjana xatul de waaye yaatuwaayu àjjana mi ngi mel ne comme yaatuwaayu asamaan ak yaatuwaayu suuf waaye nag jagleel dafa am mboolem sunu ñàkk fayda yi nga xam si ne day am ci réew mi lu mel ne ay làmbaki football ak yu mel noonu da ngay gis ay buntu yoo xam ne si dañ naan ñii ñooy ñin tudde bis bi ñoo cay jaar waaye nag mu nekk ay ngëneel yoo xam ne si ne ngëneel la yoo xam ne si ne ñi doon woor ñoo ko jagleel xam ngeen ne démb ñu ngi woon ci ngëneel yi tey jii ñu war a dugg ak yéen ci njariñ ñi nga xam ne si ne mooy njariñu koor xam ngeen ne
koor dafa am lu muy def ci doomu aadama bi bokk na ci mooy koor day defar ruux koor day defar ruux waaye koor tamit day defar sa diggante ak ni ngay nekk ak peuple bi mooy ni nga nekk ak sa moromu doomu aadama ni yow waaye koor tamit bokk na ci li muy defar mooy day defar wàllu wér-gu-yaram bu fekkee ne nag njariñ li nga xam ne si ne koor dina ko def ca mooy defar gi muy defar ruux awalan mooy day njëkk a def ci yow mooy nga mën a muñ day def ci yow muñ boole kook di dooleel muñ gi nga xam ne si ne yaa ngi koy tàmbe ci koor gi nga amee ko ci koor gi ba fi boo bàyyi ko ci koor gi nga am nit koo xam ne si ne nit ku mën a muñ la ca xam ngeen ne mbokk yi muñ dafa am solo lool muñ gi ngay muñ lépp loo xam ne si ne loola dagan la nga muñ ko ci weeru koor bi yëpp muñ lekk gi muñ naan gi muñ soxna yi muñ yooyu yëpp ba boo fi jógee jàngal gim lay jàngal muñ ba nga tàmm muñ loolu rek dafa nekk njariñ loo xam ne si ne day delluwaat ci defar ruux beneen bi muy def ci doomu aadama mooy day fexe ba doomu aadama mën a téye bakkanam koor def gi muy def ci yow muñ moom lay def ci yow nga mën a not sa bakkan ba mën a gañe sa bakkan ba pare nag dooleel la ci nga gañe sa bakkan bu baax mën a téye sa bakkan ba doo topp sa bakkan ci yu baree bari ba pare nag daf lay dimbali ci loolu daf lay dimbali ngir nga moom sa bakkan moom koor kon loolu lépp day wane ne njariñu koor lu am solo la waaye ànd ak loolu lépp nag day dem ba jur ci yow loolu nga xam ne si ne mooy taqwallahi kon jullit bu demee ba nga xam ne si ne mën na muñ dem ba téye bakkanam dem ba nga xam ne si ne not na bakkanam ba bakkan bi notu ko boobaa day daal di am ci moom ragal yàlla ndax ragal yàlla googu mooy illa bi nga xam ne si ne moo tax moom lay jëgle ci wàllu koor kon loolu day wane rek njariñ yi nga xam ne si ne koor am na ko waaye bokk na ci njariñu koor ba tey li nga xam ne si ne moom mooy dox sa diggante ak say morom yi nga xam ne si ne moom nga àndal nekk ak ñoom ci wàllu mooy nit ñi nga xam ne si ne noonu ngay dund ak ñoom ci wàllu koor ginnaaw jàppalante bi nga xam ne si ne am na ci diggante ñi nga xam ne si ne ñoom nga bokkal ca mooy bennoo gi nga xam ne si ne moom la ñuy bennoo ànd nekk benn di jàppalante di dimbalante di bàyyinte xel boole ko maandu gi nga xam ne si ne moom mooy dox ci diggante nit ñi nga xam ne si ne ñoom ngay séqal àdduna bi ngeen nekk kon gis nañ na koor daal nekk na loo xam ne si ne day defar nit ki waaye tamit day def ci nit ki jikko ju baax joo xam ne si ne dana mën a ànd ak nit ñi ci dimbalante ci wàllu ndogu yeeg yu mel noonu nga xam ne si ne nit ki day xam ne kii nekk na ci koor ca am na loo xam ne si ne su ko amoon kooram dina gën a baax mu jàppale ko ci loolu nag ñi nga xam ne si ne am nan seen loxo jot na seen ginnaaw jàppale gi nga xam ne si ne ñu ngi jàppale way néew doole yi ci wàllu koor ñii di nga organiser ay ndogu ñii ñi nga xam ne si ne ñu ngi defar ay café ci yoon wi ñii di joxe ay tàndarma ci yoon wi bu heure dog jotee def lu baax loolu nga xam ne si ne ñi ngi ko doon def muy ndimbali goo nga xam ne si ne ñi ngi dimbali ñi ne ci yoon di tukki ca ndogu fekk leen ci àll bi moo xam dañoo xëyoon moo xam ñooñu nga xam ne si ne ñi ngi togg ay ñam di ko yóbbu ci daara yi wala ñi ko yóbbu ci fi nga xam ne si ne ñoo ko soxla woo di leen ko jox lu baax loolu nga xam ne si ne tàmm nañ ko ci koor gi bu koor gi ñëwee bu koor gi jeexee daf leen koy bàyyee ba tàmm ko kon loolu nekk ay jikko yoo xam ne si ne nit ki da koy jikkowoo ci wàllu koor mu nekk yu am solo bokk na tamit ci li muy def ci doomu aadama ci ay njariñam te mooy koor day may wér ndax koor day raxas li nga xam ne si ne moom mooy biir yéeri biir yu mel na mbàq yeeg yu mel noonu yooyu yëpp koor daf koy raxas ba nga xam ne day set wecc moo tax adda xadis boo xam ne si ne donte nag xadis boobu noonu xadis la boo xam ne si ne doon koo jam te mooy li xawli sallallahu alayhi wa sallam suumu tasixu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni wóor leen soo leen wóoru ngeen wér xadis boobu nag xadis la boo xam ne si ne nee na daif la waaye maanaam mi moom am na solo donte bala xam xadis nee na xadis boobu wérul waaye boo dee xool maanaam mi moom maanaam mu wér la kon gis nañ ne koor day def ci nit ki ragal yàlla
waaye day def ci nit ki jikko joo xam ne si ne jikko ju bu baax la ci tàmmal ko tàmm tamit bennoo gi nga xam ne si ne moom la ñuy bennoo ba wéeru koor bi jeex ba pare ñun ñëpp ñu yem ñu xam ne ay doomu aadama la kon yal na yàlla aar ñu yal na yàlla sàmm ñu yal na yàlla nangu suñu jaamu yàlla nangu ñu suñu istixfaar ñu leen jox dig daje ba suba ak jàmm ci waxtu wi ngeen doon ànd ak seen xarit Serigne Cissé Touré Alquran wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Daara Manbaul Haq moo leen doon may seen émission yóbbalu koor